asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine fukki fan ak ñett ci sawaal muy weeru kor yi di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci altine ji rafetul. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judami wa min sayyi al-asqam. allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judami wa min sayyi al-asqam. xadiis bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen yërëme kon dees na leen yërëm te ngeen di jéggale kon dees na leen jéggal. xadiis bi Ahmad génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam irhamu turhamu waghfiru yughfar lakum axrajahu Ahmad. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h35 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. tisbaar 13h32 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. takkusaan 16h32 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. timis 19h24 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. gee 20h35 juróom ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h50 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili di so 19h20 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili. yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin.